Merci beaucoup. Merci, Monsieur le Président. Je crois qu'il y a eu 50 000 questions en une, mais dinañ ci tontu yenn yi rek. Et je me réjouis de voir que une certaine opposition essaie de s'agripper à tous les branchages. Et désormais, le cheval de bataille, c'est d'être les défenseurs du ministre de la Justice dans une soi-disant brouille avec le reste de l'exécutif. Et maintenant, mun ngeen wut yeneen moyen d'opposition, c'est mieux. wax nga ci mbirum licenciement yi, je crois que su dee da ngeen tudd licenciement politique rek yéen a ko wax licenciement politique, ça veut dire que recrutement politique amoon. Pour recrutement politique am ku ñëw ku politique recruté woon na politique war na laa mën a tudd. Loolu amul demal ma ñëw. Mais il se trouve que ce n'est même pas ça. Le problème, ministre bi Birame Souleye Diop wax na ko léegi. On vous a donné des arguments techniques. Répondez par rapport à des arguments techniques. Nee nga justice il faut me prononcer. Kan moo tere justice prononcé? Les gens sont libres d'aller en justice pour dire que d'accord ma sama licenciement. Et la justice se prononcera. C'est pas un débat, jarul ñëw fi assemblée. Boobu vraiment c'est hors sujet. Ensuite, s'il vous plaît, parler de justice. Vous savez, wax naa léegi, je ne sais pas dans ce que j'ai défini. Nga xam nga lépp ci constitution laa ko jëlee. Lan mooy le change de régime? Est-ce que yow xam nga régime Sénégal? C'est ça. Je rappelle que c'est ça. Vous dites qu'on change de régime. Quand la Constitution change de régime. C'est-à-dire, il faut arrêter d'être aérien. Dès leen wax loo xam ne dañ naan 1 plus 1 égale 2 Constitution article wax na lii est-ce que mooy nañ ko dee leen dellu si noonu ci politique parce que sinon da ngay ni nekk di lëndëmal askan wi ci wax yoo xam ne amul bopp amul genn. La justice, elle doit être rendue. La justice a été discréditée depuis plusieurs années. Loolu du lu ñuy nëbb. Lu Sénégal yëpp d'accord la. La majorité des acteurs de la justice d'accord nañ ci. Magistrats, avocats, greffiers, ñëpp d'accord nañu y a un problème. Kon loolu lu ñuy waxati te ñi yàq justice nitu justice loxoom mi ngi ci lenn ci nitu justice yi du ñëpp parce que gis nañ li fi xaw ak comment on a instrumentalisé des magistrats ba ñëpp ñaawlu ko loolu am na fi et cette justice là il faut l'aider à se redresser parce que erreur bi sénégalais yi warul def mooy jàpp ni dès lors qu'on a élu le président Bassirou Diomaye Faye le 24 mars mbir mi changé na déedéet y a la volonté de changer la conduite du changement et les résultats yi ñu war a am l'État c'est le même État qui est là les mêmes agents hauts fonctionnaires magistrats etc. loolu c'est pas parce que changé nga président rek que loolu changé na de liggéey la boo xam ne au jour le jour lañ koy def. Ce qu'on appelle l'état profond, il est encore là, avec ses habitudes. te liggéey la boo xam ne du liggéey bu yomb mais la justice am na erreur bi nit ñi di def le peuple a le droit de dire que j'attends c'est le service public de la justice. Pourquoi on peut mettre la pression sur le président, sur le premier ministre, sur l'Assemblée et le peuple au nom duquel la justice est rendue n'a pas le droit de dire mais j'ai un problème ci sama justice nu muy doxee. Au nom de quoi? On dit le temps de la justice n'est pas le temps des hommes. Le temps de la justice est le temps des hommes parce que la justice est rendue au nom des hommes. Et en matière de justice, il y a un principe qui est important, la célérité. La justice doit être rendue avec célérité. Ça, c'est un principe fondamental du droit. Mën nañ ci poursuivre sax des magistrats lorsque par leur négligence dossiers yi dafa nekk ba peut-être sax génn ci dugg ci délai de prescription yi. On peut poursuivre disciplinairement des magistrats tey bi ñu jóg ñëwee gars yi def inventaire laaj leen dans les cabinets d'instruction ñaata dossiers lañ fa fekk des milliers de dossiers qui dorment là-bas depuis longtemps. On peut trouver des justifications peut-être amuñu suffisamment d'effectifs
peut-être les conditions de travail. Mais en tout état de cause, la justice doit être rendue avec célérité parce que le citoyen doit pouvoir connaître son sort rapidement et la société doit pouvoir être édifiée sur le sort du citoyen. Est-ce que yoon la ñu ne nit jàpp nañ ko pour une banalité mu def 10 ans ñu ne mi ngi instruction? Est-ce que vous voudriez être dans cette situation vous? Kon yéen opposition da ngeen di ut fu ngeen di langaamu da ngeen amatul argument nee nga que actuellement dañuy dal ci kaw nit ñi gis nga la liberté d'expression constitution moo consacré la liberté d'expression est-ce que xam nga ban article moo ko wax ci constitution bi ak lan la wax je suis sûr que xamoo ko liiroo ko l'article 10 de la constitution dafa ne chacun a le droit d'exprimer et de diffuser librement ses opinions par la parole, la plume, l'image, la marche pacifique, pourvu que l'exercice de ces droits ne porte atteinte ni à l'honneur, ni à la considération d'autrui, ni à l'ordre public. Ni à l'honneur. Parce que ce qui se passe actuellement, cette opposition-là, nga xam ne ñemewuñu parce que xamante nañu ñoom ñooy dem jël ay xale yoo xam ne koo ci laaj mu ne la aw ma certificat yónni leen ci télé ne leen dem leen saaga ji pour attenter à l'honneur des gens, pour attenter à la dignité des gens, à la considération d'autrui et à l'ordre public. Et vous croyez que ça dinañ ko bàyyi muy dox au nom de la liberté? Moi, je vais vous dire une chose. Ba fi mu toll nii je ne me suis jamais intéressé à ces questions. Lu xew ci réew mi ñu ne Sonko la. Je n'ai jamais fait arrêter quelqu'un. Le ministre de la Justice est là. Je n'ai jamais dégg naa même ñi ñu jàpp ci affaire dossier xaalis ak nangam ñu ne Sonko la. C'est pas moi. Damay xëy di gisandoo ci presse bi ñëpp ni jàpp nañ diw. Mais sur ces questions-là, je vous dis qu'à partir d'aujourd'hui, j'assume parce que man lu ma dugg rek ngeen xam ne dugg naa. À partir s'il vous plaît. Parce que ce pays duñ ko seetaan te gis nga ñi ngeen di sacrifier wujaaw yi ngeen di yónni ñuy dem di saaga ñoom seen cadre nañ ko régler rapidement mu des nag xanaa yéen opposants yi ponkal opposants yi nekk seen kër yor seeni milliards di joxe di fay ay loyer pour nit ñi saagal leen xanaa dañu génn ñeme léegi bis bu ñu effacer ñoo ñëpp ils prendront leur courage pour sortir et on les attend parce que nag yéen a ngi woo ci terrain bu ñu xam ñun terrain bu ñu mën ñoo leen ciy xaar. Ensuite, vous citez le cas d'un journaliste. Des journalistes qui reprennent soi-disant des articles. Est-ce que vous savez ce que la loi a dit? Vous êtes journaliste. Le responsable principal, c'est le rédacteur en chef ou le directeur de publication? C'est lui le premier responsable. Tu prends un article, tu dis, policiers ñu bëgg a génne dañ leen fii génne dama joxe benn misaal dañ leen fii génne parce que on veut aller prendre des rebelles du FDC remplacer leen ko ngeen ne loolu dañ ko bàyyi mu jàll. Merci beaucoup.